waa jooju noonu kooku nga gis noonu ak turam woowu wu rëy woowu dafa dem jël jigéen guy jaay boppam fële ci almati la xamante ak moom di waxtaan ak moom téléphone di jokkoo ñoom ñaari ñekk ay ba mu dem seeti ndaw si dem doon jënd ci ndaw si fayee chèque chèque daal la fayee baan dem jënd koo namoon aba koo namoon yaa ngi nii toog njaay koo namoon mu dem jëndi ko yor kenn du yow dem jëndi fayee namoon ngeen ma non baax xam nga non dama ne laajal ma internet yi ndax namoon nañu non auditeurs yi ak internet yi waaw Sénégal non mais xam nga dafa am wax dafa ñoo xam ne seen dégg-dégg foorul waaye ba kii maanaam waa ji ñëpp dégg nañ ko dafa dem Almadi Njaay li ñëpp dégg ci Njaay njën la bàyyi waxtaan baan mii waaw mais xam nga waa ji dafa dem Almadi waaw ñu baal ma ci kàddu gi soxla caga waaw est-ce que dañoo daje ci circulation même daal loolu doon wut non wutu ko ndaw si wutu ko waaw waa ji wutu ko mais ndaw si loolu lay liggéey voilà loolu lay liggéey waaw donc ba ñu dajee waaw ñu ànd waaw waxtaan waaw am fuñ dem demuñu directement dañoo daje waa ji déposé ko ñu échangeante numéro quelques jours après ñu déggante waat waa ji ñëw def fa 2 heures de temps bàyyi fa chèque gu 200 000 chèque ba baaxul tey mu dee déglu ndaw consommation am na ba pare waa consommé na kay bu baax yéen bàyyi leen ma waaye acca nan déglu prendre fan ngeen xamante fi nga xamante maak moom nee naa la rond point bi Yoff Door bi nekk Ngor dama liggéey woon bay wàcc nga liggéey woon sama coiffure laa doon def coiffure damay pose ongle pose ci def yëpp des fois bu nga xam ne damay dem dafa ko doon si pose ko ongle ak ci yëpp mu fay ko sama xaalis justement yi taxaw ci Yoff Door bi di jënd lu ma lekk ma taxaw noonu di xaar man ma pose jëm ma ne ko damay ñibbi rek su foire laay dem mu ne ma doo ñëw ma yóbbaale ma ne ko tey bi yóbbaale wóorul de dëkk bu toj bii bàyyi rek ma jël taxi mu ne ma non xanaa man kan mu bandi laa la jox ma ne ko non joxoo ma kan mu bandi mi bàyyi rek ma jël taxi oto bu mel nan la yoroon 4x4 mi am mais 4x4 bu mu yor mais yorul matricule daa yorutoon ma duggee ci oto bi mu ñëw boo ci kii bi côté passerette bi foofu la ma wàccee mu ne ma fan nga dëkkee ma ne ko maa ngi dëkkee fii nii si kanam mu ne ma tey ma laa yóbbu ba sa buntu ko ma ne ko non jar ko bàyyi ma wàcc mais ma waa baax na léegi jox ma sa numéro tukki naa fi yaa ngi dégg am 4 mois pandémie bi moo tax ma ñëw Dakar bi ma ñëwee Dakar man daal maa xool di manipuler sama téléphone boo gis numéro ma woo ko ma ne ko ça va si loo nekk xàmmee nga ma mu ne ma yow la ma ne ko man la diw mu ne ma ma ne ko wax mu ne ma coupé ma rappelé la ma toog woowu ma message ko wax ma ne ko salut ça va mu ne ma ça va bien ñu waxtaan benn def de temps mu ne ma après dinaa la rappelé ci samedi ba mu toog ba ay 19 heures la ma woo téléphone mu ne ma bi ma ko woowee téléphone avant mooy woo man maa ko woo téléphone ma ne ko yow lii nga ma waxoon mu ne ma non maa ngi fay jaar léegi nii tey de weekend la aw ma xaalis mais su muy ñëw dinaa la bindal chèque ma indil la ko. wax wala waxee xaalis dafa xamoon ne yow da ngay jaay sa bopp. xamu ko woon mais moom bi mu ñëwee avant muy ñëw dafa remplir chèque bi këram ba pare door ma koo indi mu ñëw jox ma yëkkati chèque bi jox ma ko yaa ma jox lii man ma wax ma ko merci beaucoup def ma lu baax xam nga parce que man comment dire j'ai jamais reçu un chèque man mosuma jël chèque. mosuma jël chèque xaw ma lii chèque xaw ma nu chèque chèque oo yaa ngi comprendre ci laa def noonu mu ne ma lundi bu ñëwee sama kër ñëw na fa nekk na fa presque am na fa 2 heures de temps man du ma wax mënuma expliquer loolu noonu parce que waaw lu mun a ñàkk diggante góor ak jigéen mën naa yem. waaw léegi loolu da nga koo def da nga koo nopp mu nopp la ou bien. noppu ma ko munoo di nobante koo xamante ne da nga ko xam benn laps de temps ana yow ana man def nobante. li ma bëgg a xam mooy lan moo jox ko sa bopp nga jox ko sa bopp da nga ko jaay. waaw chèque la ma jox moom nee na carrément bi muy ñëwutoon pour affaire jaay jënd loolu taxutoon mu jox ma chèque bi daf ko defoon te yàlla rek tax loo def te yàlla rek tax loolu loo ciy triste ak loo ciy charte di def loo xamante ne nekkul. waaw d'accord léegi après bi mu defee noonu mu ñibbi bi mu ñibbee yoo xam ne changé WhatsApp ma ne ko yow chèque bi nan dama la bëggoon xam carrément chèque bi nan laay def boo jot si mu ne ma boo demee bu banque da nga may woo ma ne ko mu ne ma waa man ko gaaw si suba ga bi ma xëyee ma jël taxi dem banque CBAO bi nekk ci côté passerelle de Hong Kong bi ma dem foofu noonu bi ma demee ci lundi ba ma ne ko man dañ ma jox chèque waa ji sëriñ bi doo ma xoolal chèque bi ma ne ma chèque bi ñu jox chèque bii nii chèque bi soxna si baaxul de mu ne ma chèque bi ci boppam baax na mais dafa mel ni dañ ko retiré ba pare ma ne ko mu ne ma waa te tey jii mën nga dugg si biir nga am problème ma ne ko mu ne waa ma ne ko baax na kon. est-ce que xool nga chèque bi bu baax niñ ko bindee baaxul bon. écriture yi baaxul te gis nga vidéo bi vidéo naa ko ba envoyé la ko bi ma recherché naa ko ba gis ko sur Facebook HLM Grand Yoff la nekk fii Dakar ci li mu wax parce que fu dëkk mën a xaw ma ko mais dafa ne HLM Grand Yoff. benn yoon nga ko gis boobu ba léegi gisaatoo. bi ma joxee chèque bi indi naa ko ba mu ñëw ba sama kër mais am na yoo xamante ne man sama xol mayu ma pour ma def ko dama demoon ba bëgg koo
soo xaw daal moo ko bëggoon tëj foofu noonu boo police ma ne jaru ko kii bàyyi ma bàyyi ko mu dem. bi mu ko yéeyee ne ndaw si da koo indi ko ca kër ga bëgg koo indi riir mais ndaw si nee na daal da koo dem ba am yërmandeem waa ji bëgg jëndaat ndaw si bañ mu jox ko 40 000 mu jox moom waa ji jox ndaw si 40 000 liquide. waaw mais ndaw saa ngeeg chèque bi ba léegi. mais déglu fañ mujjee. bi mu ñëwee sama kër billaahi wallaahi azim kuddee rek ak sa bàll bi mu ñëwee sama kër jox na ma 40 000 francs la ma jox. 40 000 boobu amul doole waat parce que bu chèque bi ma jox baaxul lu muy doole waat 40 000 boobu kan daf ma ko jox rek. ñu boobu ñibbi na dem na yoonam. loolu ko jox ni mais bëggaatul woon leneen bëggul jëndaat. loolu la bëggoon loolu moo ko yëkkati woon. parce que ba ma jëlee chèque bi ba tey man amatuma ci moom confiance. am na ñu bëri ñoo xamante ne wan naa leen chèque bi mu ne ma kii chèque bi kii wóorukat la. mu ne ma chèque bi dama yaakaar ne boo benn bokkam moo ko moom wala rakam moom ko wala kenn ci ay parents moom ko rek moom mu jël chèque bi ñëw indi la ko naxee la ko. est-ce que tuuru ki ci chèque bi est-ce que nit kooku est-ce que moom la. xaw ma parce que moom amoo turam dina mën naa am loolu la bind ci Facebook mu nekk. du waxkatu dëgg. bii nii ñu nekk lii. en tout cas dañu ma yaa ko woo ni ko xam affaire massage. muy fen. mais 2 heures de temps yëpp da doon couché ak yow foofu. xanaa déggoo li ma la wax waaw. kii moo ñeme yàlla léegi moom non bu ma la yóbbu fan la ma yóbbu maa ngi toog di ko xaar. nee na section de recherche la di yóbbu wala di. waaw na dem. waaw mun ci yóbbu tey jii fu mu woo dama ko fu mu tondoo nga jàppale ma sama xaaj bu ma def ndax kii nii même bu fekkee mën la koy door a def tamit xam naa yàgg naa def lii nii man loolu xam naa li tax xelam xalaat mu jël lii nii di ko def nii yàgg na ko. yow njaay mi ngay njaay. léegi li ngay jaay maanaam jaay kuy Sénégal dafa am dëkk la boo xam dëkku loi la. kuy jaay jigéen guy jaay sa bopp da ngay am ay këyit est-ce que yow am nga say këyit bay fayee koo chèque. su ma amutoon carte de santé boobu. am nga carnet de santé bay laaj chèque parce que réew mi réewum droit la. carte de santé bu ngi man. carte de santé que yaakaar naa kañ ku dem ba am fitu dem ji yóbbu nit police sañ moom. nga fekk ak moom yenn yi mu jël la peut-être la ko yóbbu police bu amutoon carte de santé doo am fitu dem di dem police. kañ nga am carnet de santé. carte de santé bu ma ko amee yàggul. ndax ku ma munti woo tey maa ngi naan samay kayit yu wóor naññ laa yor. ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko mu ñëw sama kër bi mu ñëwee yàgg na fa 2 heures de temps la fa am. seq yow li muy seq yow nanguwut a fay. waaw jox ma chèque bu baaxul. moom xawoon gis na sa këyit. non gisu ko. bi mu demee gendarmerie laaj ñu la say këyit. ki ma recevoir kese moo ko gis mais waa ji dafay gisul tegul loolu ci bëtam. loolu moo ko ndax nag loolu moo gën a am moo ko may fitu mu nax ma mais bu ko gisoon tey bii duñu may def yenn yi mais gisu ko. sama rendez-vous le 22 juillet bii la. rendez-vous bu ma war a dem hôpital pour ñu consulter pour ñu xool ma. bu amee carte de santé da ngay dem hôpital chaque heure bu ñu la bindalee rendez-vous da ngay respecté sa rendez-vous nga dem. yow léegi nag lan moo la dugal ci affaire jaay sa bopp yow tey nee nga yaa ngi liggéey salon. tonton yi nga baal ma ci wax ci. man am na loo xamante ne man du ma ci débat. yaa ngi dégg li tax ma koy def man maa ko xam loolu man la concerné. waaw li tax sama xel dem ci ma def loolu noonu man la concerné sama vie privée la man maa ko xam yoonu kenn nekk